bon je vais essayer de faire cette vidéo même si ça me fait chier maa ngi koy def et je veux juste parler booy nekk si mbedd bi yëpp di daw yéen ay lâche ngeen vraiment yéen bëggoo leen seen réew te doo leen ay nit yu baax parce que aussi lii nii nit ñëpp di def mu nekk xaalis bu bëri bu nit ñi di ñàkk commerçant yi liggéeyatuñ nit ñi tukkeetuñ borom transport yi ñàkk seen xaalis yi ñu doon am par jour nit yëpp di ñàkk am ñu tëdd hôpital ñiy ragal ne ndax dañuy dee seen mbokk yi fanaan nuñ ñi nekk Italie ñu tëj leen si ay kër kenn mënul génn il faut vraiment être un lâche pour instant bi ñëpp di def ay effort pour que suñu réew mucc yéen ay bande de boy yu ndaw génn si mbedd yi te nag moi je suis contre yenn gars yi nu ñu doxalee démb di dóor nit ñi parce que loolu moo excité nit ñi tey pour ñu génnaat parce que société bu jóg kocc amul il faut mu am ay lâche yu ci nekk donc violence su démb bi c'était prévisible que dina jox d'autres gens envie de dem jouer amoon na nu ñu doon ñëwee professionnellement gérer le problème coow di jib parce que démb ñu bëri yëguñu ko ñii dañ doon doog mais bon suñu ñëwoon teel leen yëgal ne à partir de maintenant demee na ni naana xëy na du demee nii ñoom ñoo yee envie boobu noonu donc c'est une faute malgré que seen liggéey lañ def j'ai beaucoup de respect pour ñoom parfois aussi duñ d'accord ak ci seen ay méthodes c'est pas un manque de respect on les critique pas peut-être on les critique mais on n'essaie pas de les mettre en mal mais nu ñu dawale démb tey jii mu excité yenn booy mais booy yooyu mu excité c'est des lâches te booy duñu ay nit yu baax bëgguñu seen réew te benn affaire am naa booy yooyu noonu seen ay waajur war nañu rus ci ñoom parce que aussi ñëpp a ngi toog di jéem a gérer ak seen i parents yenn parents yi ngeen bàyyi seen ay doom ñu génn maa ngi jéem a tenir benn langage bu correct ñu génn di effort yi nit ñi di def instant bi am na ñu tëdd si ay hôpitaux am na ñoo xam ne seen commerce mi ngi daanu am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci position bu xaw a doy waar il faut nga nekk motherfucker pour bàyyi ndey sa doom mu génn ci mbedd bi di créer god damn it man this shit is fucked up man nañ ko teg si code man kenn bëggul ñuy dóor ay nit dem tey ñëpp a xëy daal di am lu leen metti parce que bëgguñu loolu ñuy jàpp ay nit di leen dóor nit bëgguñu ñu leen di toroxal parce que démb am ñoo xam ne seen liggéey la ñuy jógee ñeneen ñi faneen donc c'est un truc boo xam ni bëgguñoo ni ñëw rek di jàpp nit ñi di dóor but il faut ngeen come on man fucked up man that's fucked up